maa ngi juddoo Kaolack lan moo ma tax a juddoo Kaolack mooy sama waajur moo jógee Bawol ñëw Kaolack. ban année nga gane àdduna. 1966. le 28 novembre 1966. ci Kaolack. foo dooree sam njàng. maa ngi doore sama njàng ci Okas ci sama benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Basir Boussa gannaaw bi sax sëñ Murtada Mbàkke radiyallahu anhu nga xam ne nii bi mu créé Al Azhar ndaam première Al Azhar Kaolack la ko créé mais man bi may jàng ci Basiru Oustaz Ahmed Basir Boussa booba école sëñ Murtada yi amagul waaye sama rakk yëpp lañ jàng. sëriñ ku ne xam ne du tur sa tur dëgg-dëgg nu mu xam naa ne gars yi moom xëy na. waaw duñu la def yëfi kii yooyu. déedéet non ah yooyu amul solo. yooyu yàlla falaa tax sawoon naa sa wax saw nii la yàlla wax. bu ragal nit ñi ragal ma. yooyu amul solo. lépp ku ne su doon loolu kay ñiy liggéey ci état civil yi. naa mën a liggéey ku ne loolu amul solo léegi sëriñ ñi la demee man sëriñ Mbàkke Madina lañ mut. Sëriñ Mbàkke Madina Sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee moom kon Sëriñ Mouhamed. man sama tur dëgg Mouhamed mais tax ñu may wax Sëriñ Mbàkke Madina dañ ko daan way Sëriñ Mbàkke Madina moo tax ñu ne ma Sëriñ boobu ji dem waaye man bi may nekk xale avant may dem Kokki daaw mu dégg benn tur bu doon Njool moom lañ la ñi la miin dëgg moom lañ la daan waaw xam nga lu tax Sëriñ Mbàkke Madina dañ ko daan wax Njool Madina ndax yonent bi la ñuy wax Njool Mbàkke te moom lañ ko tuddee woon ñu di ko wax Njool Madina sama maam Mariama Jaxate saxal tur woowu. loo fàttali ko ci sa tuut tànk ak it ci Kaolack ndax jot nga faa jàng li ñuy wax nasaraan am école boobu rek nga jot a jàngee. non arab laa fa jàng ak alquran jàng naa alquran ba sant wal quran doo fa jógee ma jàng arab bi may dem Kokki mën naa làkkantu arab tuuti. ban année nga dem Kokki ak yaa loo fàttali ko ci bi ngay dem ndax da ngaa horaire am dañ laa dugal ci oto. non 1976 laa dem ma ànd ak sama ñaari mbokk kenn ki sax moo nekk imaamu jumaa yi Kokki maa ngi koy nuyu Cheikh Gueye moom tamit Serigne Ahmad Sakhir Lo maamam la ak suñ beneen mbokk bi ñuy wax Baye Modou Gueye ñoom ñaar ñoo bokk Baye kon maa ngi fàttaliku ci benn 404 mbaar lañ ñu yóbbu sam papa ma nga ca woon ak beneen xaritam bu ñuy wax Cheikh Bawol Diop ñu ànd maa ngi fàttaliku daal xam naa ne yoon bu gudd la wu métti la woon bi ñuy jógee Kokki ba ñuy jógee Kaolack ba ñuy àgg Kokki seen lu mu fu ñu jógee ci tali mais lu métti daf ñoo neexoon parce que boobu daawuñ dugg oto. yoonu suuf la kon. waaw yoonu suuf la mais dama ne la boobu daawuñ dugg oto boobu c'est la première fois may voyager ci dugg oto boo xam ne nii mën na lu ëpp ay kilomètres c'est-à-dire neexoon na bi ñuy voyager waaye ba ñu àggee Kokki nag. bis bu njëkk ma neex na waaye quelques jours après xam nga su heure añ masaana jot da ngay dégg nga naan Salim to mi naanaax daal lu lay fàttali waaw loolu day fàttali bu heure bi añ jotee rek nga ne ana sa waajur ana añ léegi nga dem di añ léegi nag heure boobu jot gisoo añ ndax Kokki moom bala ngaa añ ay 14h 15h te du añu ceeb voilà def na ay dongo yoo xam ne nii sax ak ba dongo moom ak dongo mu mag bi comme militaire la rek saa yi ñëwee dana ko yar noggatu waaw bu ñëwee xool la rek te naan Salim to mi neex daal ngay toog du xool sëy rek ñu commencé naan la ay ndeysaan di la saboté ay ndeysaan di la nga nekk xale daal dañ lay wax loo xam ne yow da ngay jooy waaye mais loolu c'est bien. waaye jooyoo fa yow. kay yow tamit loolu donc daara kay ku ba dem na nga jooy da nga jooy parce que jour yi nga njëkk a ñëw sa papa ngi woon sa wet sa yaay ngi ci woon ci wet soo soxlaa ne papa yaay. soo daara léegi nag ci ko débrouille. tey ku ne daara nga tarbi ndax loo fa dund la ak it ndax mës ngaa jaar foofa ñuy wax Daaru Salaam ca Kokki ndax ñu ko miin lañu ak it bu fekkee mës nga faa jaar la fa dugal. non xam nga Daaru Salaam dafa nekk yarukaay boo xam ne nii ku ne fay dem loo dem boo doon daw ci mbedd mi boo doon daw nii ñu gis la nga dem ci bari na lu fa mën a yóbbu nit am na yoo xam ne dañ seen kër la nag am na yoo xam ne moom dañuy ñëw rek ñu yóbbu leen. Daaru Salaam man mel ne kaso la woon. non du woon kaso kenn yarukaay la rek fuñ lay punir la ba léegi ma nga fa mais du kaso xam nga kaso soo ko déggee dafa diis parce que lañ daan def mooy yow daa nga toog yow ma daanaan toog Daaru Salaam kenn tëju ma fa mais ma dem fa toog fa nekk fa ak samay xarit fanaan fa kon xam nga ne doon kaso boo jotee bu ngeen xuloo ñu yóbbu Daaru Salaam
buñ la jàppee ci dëkk bi heure boo xam ne ni autorisé wuñ nga génn dañ la yóbbu Daaru Salaam. dama ne la dafa am ñaar yoo xam ne nii da ngay def faute yóbbu la mais dafa am ñoo xam ne nag moom buñ leen masaan a bàyyi ci biti dañuy daw ñooñu waaye man nag mosuma daw nag ndax man ñeme woon a daw su ma dawoon moom li may fekk si sama waajur moo gën a métti daw ba. am na ñu la miin am na ku ma ci déy ne ma boo gisee sëriñ laajal ma ko Iran Irak. waaye Iran Irak xam nga man bi ma jógee Kaolack damaa ñëw àndaale sama benn rajo boo xam ne temps boobu Londres dañ daan déglu léegi nag man dégg naa arab léegi nag naan jël rajo bi takk ko ci garab ci kaw di mën a capté ñu naan isaatu London xonaa isaatu London léegi nag temps boobu guerre Iran Irak man ma daan am information yi comme journaliste après gars yi wër ma bon ma net leen tey guerre bi lii moo ci am après lañ mu tuddee Iran Irak. diir bu toll nan nga jàng ba wàcc foofa alxuraan. yàggul parce que ñun du wàcc da ngay mokkal. bi may dem jàng naa saat alxuraan à peu près 3 ans rek laa fa dem mokkal alxuraan te léegi sax yàlla dimbale na xale yi à 3 ans ni mokkal mais bu njëkk nag daan def ko di 7 ans 8 ans donc di mokkal waaye 3 ans rek laa fa def mokkal al. ku nekk kooku sa xel dana dem ci Serigne Ahmadou Sakhir Lo. loo ñu ci mën a saral ci jëmm jooju tey. non saral mooy jëmm jël ku yàlla barkeel ku yàlla baaxal xam nga maa ngi lay wax léegi ne la bi muy wax sama waajur def na ko ndax ñee nga ma sama waajur dafa ma ne li ko gën a neex ci loolu mooy moom mi ngi ñëw ñu naan kii millionnaire la pourtant boobu milliardaire kenn ñëw ko xamuñ li milliardaire sax waaye nag mi ngi otoom sot ay yërëm yow nga nekk sëriñu daara jàkkaarloo kenn naan ko ndax ñee nga ma ça veut dire que moom jàpp na ne moom moo gën ñëpp te noonu la demee ndax li ñuy wax naan xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu loolu mooy ki gën ci yéen mooy ki jàngale alquran te jàngale nangul woon kenn ku ko gën nangul woon kenn ku ko ëpp fayda waaye nag ku woyofoon la ma jox la exemple foo ko masaan a fekk ci buntu daara gi lay tëdd ci suuf sax daawoo ko xàmme daal ndax soo masaan a ñëw ci moom ne ko ana sëriñu daara mooy la demal ci biir soo demee buñ la ñëwaat andineeru sëriñ baa ngi nii nga ñëw mu ne la man maay magu donga yi nanguwul woon a nekk ab sëriñ mukk nanguwul woon tamit di doxal ay tariixa ay affaire nii comme ni sëriñ ji def nangu ci woon dara waaye nag xam nga loolu lépp ak woyof waaye ku amoon diis la ndax ku amoon kii nu mu tuddati fay ne kii ndax ñi ngi fàttaliku loo xam ne nii Abdou Diouf mii ñëw ko ci jamono boo xam ne ni benn policier moo nekk ko mu masaane xuu rek ñëpp daw président de la république ñëw fa ba war a ñëw ca daara ja ba mu yàgg programme bi xat ñu woo ko ne ko pour mu ñëw rek si mu ne man de li ma doon wut ñëw ak Abdou gi mooy mu ñëw gis donga yi taalibe yi ñu ñaanal ko ndax moom moo yor suñu lépp bu boppam méttee sax suñu bopp day métti loolu rek laa ko doon doyee waaye man awma lu ma koy wax awma lu ma koy sant waaye bu fekkee xam na dem danañ ko ñaanal da ngay gis ne koo xam ne da nga koy fekk suuf mu tëdd waaye ñu ne ko kaay wuy président mu ne doyoo ma ko dara te wax noonu ma ko dara ak yu bëree bëri ndax tamit xam nga boo jëlee li ëpp solo ci nit ñu bëri dañuy wax ne lu tax nit ku jànge kook dafa daj lu métti ba pare tey la gën a bëgg kook xam nga lu ko def daf doon nawloo woon noonu nawloo woon trop ak koo mën a doon Sëriñ Mat Saxir xamul woon ay affaire yu ñu doon wax naan kii géwal la kii géer da nga daan gis mbàkk boo xam ne nii maamam Sëriñ Tuubaa la bu boole ko koo xam ne dañ naan ngeeñal wala nangam bu di ko jàngal alxuraan kooku di ko tarbiya xamul woon ay affaire yooyu ka tabax daara ji Alaaji Maxari Géey tabax lépp ay doomam ak suñ doom yi yëm képp suñ doom ñoom ak ñoom a yem en tout cas daal nit la boo xam ne te tamit daawul lekk lu gën a neex li ngay lekk daawul tëdd lu gën a neex lu gën a rafet fi ngay tëdd noonu nag tey jii da Sëriñ Maxtaar Lo ak Sëriñ Fallu ak Ibrahima Lo ak nga fa nekk ñëpp héritage boobu lañ jël tey noonu la daara jee dox. yow jaar nga ci ba jàng fa arab macha allah ku ko peeg nga mais jamono jooju ci sa âge dem ci réewu arab yi ngay bëgg lu sabab demoo ci réewu arab yi. waaw am na année boo xam ne nii benn BFEM bu ñu def BFEM bu compliqué wu je pense que 82 la daara ji yëpp li bokkoon appoon na 100 mais 8 rek a ci am yàlla def ma bokk ci mooy BFEM en arabe léegi nag gannaaw bi man bon comme ni man daan wax
Iran Irak dama daan dégg arabe de rêver pays arabe yi li ma dikkee man li ma bëggoon rek mooy wax sama papa nag mu yóbbu ma Kuwait waaw sama papa def na lim ci man nag par yàlla def sottiwul ba mu nee sottiwul lu ma métti la waaye di fekk ñun tamit nit ñuy dox ci kilifteef lañ sama waajur mënoo ko woon a wax ne ko lii neexuma bon ma naqari sama xol rek waaye xëy na di yàlla def moo gën ndax alquran day wax ne asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum yàlla moo ne léeg-léeg da nga bëgg dara fekk gënul ci yéen wala nga bañ dara fekk moo gën ci yow téere bu mel ne tasawul listixaar jàng nañ ko dañ ko jàng bu baax tasawul listixaar yaa yow sibyaan laa tastaxidoo bi noonu mustaqiloo bi tarawo tenn bo majaari sa saqaat saqaaw wala si moo man laa yazaalu aabidan rabbi ilaa daaw xayda c'est-à-dire loolu daanaka mooy nit Sëriñ Tuubaa lim ci wax yow ndaw ñi bu toppatoo lu dul xam-xam ak yëpp te na ngay ànd ak ñu baax te ku sonn sag ndaw boo màggee nopp waaye xam nga àdduna day dox léegi xale yi kokki niveau yëpp lañ boole dañu am bac en français am bac en arabe ak anglais bi et en même temps ak formation professionnelle bu am solo loolu boo xam ne ni am nañ fa média am nañ boo xam nga tabe dafa am ñaari tabe dafa tolloog li nga am mais kii xam nga nit mën naa am 1 million gën a tabe ku am 100 milliards ki am 1 million mën a yëkkati 900 000 joxe bokkut ak ki am 100 milliards ne maa ngi joxe 2 milliards man daal li ma seetlu ci moom man de xam naa sama bopp waaye moom lim man jël dara yëkkati lim am lépp joxe ko ba jeex tàkk yàgg na ko def yàgg naa jël daram mustu sumb dara loo xam ne ba mu koy sumb mën na ko bu sumbee rek mbokk yi ne ko lu tax nga def soo demee tey Kaffrine wax dëgg yàlla moom tamit sagal na daara defal na daara yi ay climatiseur defal na leen lépp bon li muy wax ne dañuy xeex wax dëgg yàlla du xeexu business dafay dugg sama kër dafa man ci sama waa kër dara man ci samay doom dara man ci samay lépp suñu daal ngeen xeex nag dañoo xëy rek mu ne ma kokki xam nga kokki dafa bis bi dimanche la mu xëy rek moo xeexu téléphone la da ngay fontu kokki da nga war a ñëw ajjuma ñëw toog fanaan si ma ne ko wax d'accord ci suba ci samedi ma départ ñëw mais moom tamit vraiment nit la boo xam ne nii noonu la mel ndax yomboon na ci yow am da ngaa mbapat ni ko gars yi di waxee 83 nag laa ñëw fii ci Dakar mais tamit apprenti laa woon ndax tamit sama papa boo ma ñëwee dafa ma booleeg ay rakam yu fi nekkoon ngay jàng liggéey di fomp di yanu di raxasi toilette di def yëpp en tout cas jaar bu ne jaar naa ci après ba wax dëgg yàlla fomp lan ay lan fomp lan place beeg bagage toilette laa la wax raxasi toilette bam set yanuy bagage livré balai tout ça loolu lépp dañ ko daan def loolu kay xam nga ci ku jaar kooki du jafe ci yow léegi nag ba 88 daal laa commencé am ay responsabilité directe 88 mooy bi fii xam nga bu njëkk produit alimentaire yi ngay gis fii yëpp ay naar Mauritanie yi ñoo ko daan jaay léegi nag bi guerre Mauritanie 88 comment mooy coowul Sénégal coow li léegi nag l'état dafa defoon appel parce que dañoo xëy rek naar yëpp dem boutique yëpp tëj imaginel ku jënd jaay ceeb amul dara amatul mu nar a indi coow lu bari c'est-à-dire Sénégal nekkoon ci crise et dans les temps ci état bi Abdou Diouf woo commerçant yi sama papa nekkoon premier volontaire amoon lu mu bëggoon a jëndee benn immeuble parce que temps boobu 100 millions mën naa jënd immeuble 100 millions mënoon naa jënd terrain Dakar presque 2000 mètres carrés mënoon naa jënd moom moo bàyyi ko dem investir ko ci ndax maa ngi fàttaliku bu baax ba mu ko ci investir dane ma lii dama ko naroon def immeuble pour mu nekk sama retraite léegi nag jox naa la ko boo ko yàqee ëllëg yàqal nga avenir sama avenir ak avenir say doom boobu la ma ko jox en 88 voilà jox ma signature rek yëpp carte blanche. ngay laal comptoir di organiser yëpp. lépp kay ma continuer la ma daan def di dem di wax ak fournisseurs yi di yanu carton di raxasi toilette di encaisser di def lépp ba ay booru bi ma njëkkee commencé sax ay 91 fi la ko fekk laa njëkk am sama premier ordinateur recruter benn comptable mu dama defal ay mbir. waaw yooyu bi mu génnee 92 tamit macha allah fekk préparé na ma bu baax. sa papa daana la jox salaire amoo woon salaire. si waaw temps boobu 60 000 laa doon am salaire. 60 000 francs. waaw mais lu ma ko doon doyee ba mais pour transport rek la woon.
pour transport woon 60 transport ak dara ndax ba ma ci masaana transporté mu jeex mais soxlawuma ko woon dan la ma ëpp réyoon na ci man ku jóge kokki boo xam ne ba masaana am 5000 francs dund ci weer wala ñaari weer buñ la joxee 60 000 daaw na ba wat bi muy génn àdduna nag wax dëgg yàlla sama benn rak laa nekkaloon la fekke tuuti muy fekk mooy ku ñuy wax Moussa mais ñi ci des ñëpp ña nga woon ci daara ja man bi ma yóbboo kokki après dafa yóbbu ñenn ñi fasturé boobaa nag yàlla dimbale ma maa ngi Moussa ñu ànd am tombé d'accord xale yi bëggoon nañu. mais loo ñu mën a wax ci moment yu mujj yi nga dund ak moom. loo ci fàttali moment yi ma dund ak moom daf ma daan digal waaye nag daawu ma baal dara parce que d'abord joxoon na ma charge liggéey boo xam ne nii soo wàccee du ma tala dem fenn ndax ñun 6 heures du matin lañ daan dugg ci oto bi jël car boobu car yooyu car yi dafa am da nga daan am carte jënd wala benn R4 bu ñu daan dugg wala nga dugg ci rapide ñëw voilà 6 heures du matin bu ñu wàccaatee kër ga 20 heures 21 heures léeg-léeg sax dañuy wàcc 21 heures ñu dem ci benn dibi fii mu jox ñu jënd dibi lekk ba surkal mu neex trop ñu jóge fa dimanche dañ daan liggéey ba midi ba 13 heures temps boobu rek lañ daan am temps. mais li ma jàngal daal mooy am na loo xam ne dafa am solo daf daan wax ne dañ la daan tooñ sax mu ne la buñ lay yar boo dajee ku réew a tax soo masaan nañ ko te dañ naan la boo dajee ku réew a tax am na beneen wax bu ma wax bu am solo boo xam ne dama koy jàpp ba léegi dafa may wax ne loo mën a dem waxal dëgg gi ndax boo waxul dëgg nee na da ngay fàtte version yi day bari bu ma jàkkaarloo yow nga laaj ma benn affaire ma créé ay wax jox la suba boo ma laajaatee da ngay créé ay wax jox mu ne lu mu mën a doon rek waxal dëgg. nga ñu baal ma ci wax ji waxal dëgg ndax boo fenee da ngay fàtte fen bi. voilà tey bu bàyyi jaaxlee taaw lay woo. moment yu mujj yi nga xamee ne sa waajur woo na la. alhamdulilah. tey sa waajur génn àdduna bàyyi fi alal comme ni nga ko waxee. ku ne alal jàng nga ko ne miraas nan nga def ba maanaam dajale njaboot gi ba njaboot gi tasaaroowul ndax nag góor gi am na lu mu fi bàyyi ñenn ñi dañuy wax ne bàyyi na fi alal loolu it ndax milliard la fi bàyyi am na lu mu fi bàyyi matutoon milliard. waa jaru may dugg ci chiffre yi. mais waaye góor gi tuuti wutoon it sëriñ de. non jaru ko xam nga jaru ko waaye góor gi. mën naa laa wax rek tey amul benn doomam. boo xamee daanaka kër ga nga dëkk. boo ko bëggoon a jaay moo ëpp lim bàyyi waaw kon lim bàyyi bari na bariwul waaye lu barke moo ëpp solo. kon barke la fi baax. barke ndax moom daawul denc. manoon na am du ne may daawul denc. ñaareel ba mooy njaboot gu njar la ñun ñëpp ñu tënku woon ci sëriñ Mbacke Madina ci Serigne Cheikh Bombali. Serigne Cheikh Mbacke Madina. Serigne Cheikh Mbacke Madina ñu di ko wax Serigne Cheikh Bombali. mu nekk tey xalifa Daaru Xuddoos. moom makki Daaru Xuddoos. moom moo jógal boppam. boole ko benn xaritam bu ñuy wax Serigne Bass Abibou. doomu Serigne Bass Abibou bi nga xam ne nii moo nekk Bulkayer. yi di fi xare yi ñooñu ñoo jóg. ànd ak famille bi ñu toog ñu waxtaan. ñu waxtaanee ñun ñëpp d'accord ne nañ miiras ba ku ne li nga am nga xam ko ñi mën a bokk liggéey ànd dem bokk liggéey. ñi mën a jël seen alal jël seen alal. CCBM yan ñooy moment de réussite yi wala moment yi nga xamee ne métti na lool te yow nga dund ko ak ñoom. waaw xam nga liggéey moom mënul yomb amul moment dund amul moment metti amul am na toujours yaa ngi ci front bi. xam naa am na benn moment boo xam ne nag sentir naa sama bopp bu baax ci fierté mooy bi ñuy ubbi Touba Sandaga 2001 président Ablaye Wade ñëwal boppam ànd ak gouvernement bi yëpp Sénégal yëpp ñëw ay xaritam ñëw Serigne Cheikh Mbacke Madina mi ñëw ànd ak rakkam Serigne Ibra Ñaamar ca bañ ne suba la ci guddi gi Serigne Mourtada ñëw
Serigne Mountakha mi ñëw ak ñeneen ak ñeneen ba ma xëyee nag di def benn discours ba nag vraiment touché na ma parce que ba tey su ma koy liiraat rek day mel ne tey la. loolu ci wax ci discours bi ci ñun ñu ko fekke wutoon. waaw booba dama wax ne président Abdoulaye Wade place bi ñu taxaw tey maa ngi doog di gis Serigne Cheikh Mbacké Madina di dem ci ndaje ñëw ànd ak njabootam gi yëpp après tamit ma woo leeralaat ko secteur bi ñu nekk muy secteur informel te lu ko jiitu ay 92 président Abdoulaye Wade nekkagul woon président de la République non 98 waaw nekkagul woon président dafa ñëwoon boobu ñu ngi defar showroom mooy Samsung Idrissa Seck premier ministre nekkoon ministre du commerce bu Abdou Diouf ànd ak Serigne Diop Sadaxta mu nekkoon tamit yaakaar naa ministre de communication ñoom ñaar ñooñu inauguré ko Abdoulaye Wade quelque temps mu ñëw fa jënd fa benn micro-ondes maa ngi rappelé sax bañ ko bëggee may dane non damay jënd yéen an xana ngeen dama leen di jàppale jënd ko seeru woon ay 100 000 bi mu nekkee président de la République nag bi mu ñëwee foofu ci la waxoon discours bu am solo nee na biñ ma nommé ministre bi ma nekkee président ba ma nommé sama ministre du commerce dama nekkoon nag bul xëccoo ak commerçant yi daal di gestu ne nan lañ mën a xoole immeuble bi di wax naan informel lii mooy informel mu ne immeuble boo xam ne mënoon naa nekk New York mënoon naa nekk te tey ba tey mi ngi nii tey 25 ans dañuy feete suñ 25 ans état bi sax marché Sandaga bi mu jàkkaar loolu pareegu ko pour ma wax la nag ne la ñun secteur privé léeg-léeg rawe nañ état bi ci suñuy gis-gis lu sori mu wax loolu ci la doon waxee nag rendre hommage les Modou ba ne je me demande ma wax ko ci tubaab si je ne suis pas le premier Modou du Sénégal am nañu ko déformé nag wax ne daf ne je suis le premier informel déedéet dane je me demande maa ngi wax est-ce que man nekkuma le premier Modou du Sénégal ci wàllu xayma emploi direct ak indirect ñaata ngeen xaw a toll ci. non soo jëlee famille bi yëpp tey jii li ñuy liggéeyloo boo ko jëlee ëpp na 10 000 personnes. soo jëlee famille bi yëpp boo leen jëlee li ñuy liggéeyloo waxuma la sax li ñuy liggéeyloo mooy li nga xam ne nii ci ñun lañ jaar ba tey di liggéeyloo ay nit. kooku moom c'est indescriptible bari na ay entreprise yoo xam ne nii fii tey ci CCBM lañ juddoo santaale xale yëpp du xale ay mag lañ. mais xam nga terme bi dañ koy waxe ku génn àdduna 92 ba tey le 26 30 ans bàyyi woo xale waaye nañ jàpp ne ñoom ñëpp wax bi ñu wax ñoom la ko màgget ak Moussa waxal ndax naka njëkk lii lay dox lii lay doxee daanaka dafa am tamit suñ beneen mag boo xam ne nii moom dafa effacé wu suñ benn rakk ma effacé wu man rakk la ci man mais mag la ci moom ku ñuy wax Loota Aminta moom tamit ñoom ñëpp a yem respect boobu lañ am ci man bëgg googu lañ am ci man mais moom dafa effacé wu moom xam nga famille bu ne day am ñu fee ñii sax xam nga ne doo leen dégg yow yaa mën a taxaw fexe comme foo leen loqal ci waaw Moussa moom sama xarit moom jëriñu chambre de commerce ci économie réew mu mel ne Sénégal. chambre de commerce nag pour ma leeral la ko dafa nekk genre patronat boo xam ne nii état moo ko créé moom mooy patronat institutionnel moom mënta am ñaar région bu ne def ko am li ëpp solo ci liñ lay defal mooy yow informer former encadrer mooy na ngay fexe ba opérateur économique boo fa dikkee nga mën a xam information yëpp man ko formaliser ba am kayitam encadrer ko mu nekk loo xam ne yàgg na bi njëkk am Sénégal 1804 ba Kaolack mi ngi nekk 1911 moo jiitu sax mairie Kaolack kon dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la ci àdduna bi te amul benn dëkk booy dem ci àdduna bi te fekkoo doo ko fekk ñaareel ba mu nekk loo xam ne nii mënoo fa dem te éliruñ la normalement élection moo gën a métti bu chambre de bu mairie moo gën a métti présidentielle moo gën a métti législative moom chambre de commerce foofu moo taxit ngay dégg élection coow li kon coow li non pour ñu élire la
parce que du benn élection 9 élections la ngay am 9 catégories ngay am man koo gagné demaat assemblée générale ñu doog laa éliraat c'est-à-dire passage 10 examen mi ngi mel ne xam nga élection présidentielle dañuy dem voter président te procédure bi pour que buñ ubbee liste yi ba ne fixé nañ date bi 13 mois la 13 mois yoo xam ne nii da nga ciy nekk di courte lu ne xaj ci léegi mais nag am na njariñ li tax mu am njariñ mooy da nga ci jàng yaakaar naa bu Kaolack bi joxe na exemple bu mag ba tey bu Kaolack bi moo tax ñu def ma président de l'union des chambres ma bëggoon nag li ka am Kaolack am Sénégal yépp mais xam nga léeg-léeg da ngay bëgg a defar ay nit di yàq depuis lors ay nit jóg bañ loolu am te parce que loolu daf ci am doole bu rëy boo xam ne ni chambre yu mag yi ci jiitu woon dañ ko yor bu ci ëpp doole mooy Dakar te bëggoon nga fay sax doon président bi mu jur coow lu bari déedéet waaw boobu li taxoon ma di ko def xam nga biñ ma defee président de l'union nationale des chambres de commerce soo ma ànd ak chambre de commerce yëpp mais bu Dakar patronat bi daf ko téye nga bëggoon koo poqati waaw ma bëggoon koo boqati nag daal di ne léegi naa bàyyi Kaolack ñëw boqati chambre de Dakar delloo ko ci njabootam moom bokkul ci patronat moo bokk ci moom kon daal doom la ju nekk ci kër goo xamee ne du kër waajuram waaw kay dafa nekk ci papa bu nekk ci kër goo xam ne doom yoo ko yilif man nag dama ko doon bëgg a génne waaye yàlla def loolu sottiwul mais depuis boobu ba léegi mënuñoo dem élection ndax xam nañ ne buñ demee élection dana sotti ñu fexe naa nag ba nga xam ne nii yàlla na yàlla yërëm Lamine Niang ñu fi jógee ma fexe nag ba wut kenn koo xam ne nii bokkul woon ci patronat bi ma fexe ba mu fan fal ko waaye bañ paree delluwaat na ca patronat ba bon wala mu nekk di def loo xam ne nii moo yées sax la fa doon def tey da ngaa wax ne nga ne il faut industrialiser le pays ndax jàppoo ne kon war nañoo wàññi tuuti kon politique bi te jublu ci loolu waaw xam nga man exemple laa ci bi ma duggee mairie Kaolack dañ ne ma damay politique xam nga li gënoon a yomb ci man ci élection boobu ma dem ci parti mooy fay sama caution parti bi may campagnal mu amoon ñaari parti yoo xam ne ku ne nee nga mën a kaay jëm président Macky Sall woo na ma ne ma ndax mairie Kaolack ça t'intéresse sous bannière de Benno Bokk Yaakaar jamono boobu non du moom directement moom waxuma ko directement waaye ay nitam yu ko jege wax nañ ma ko nga gàntal ko waaw gàntalu ma ko parce que dama wax ne su ma ci duggee rek politique laay duggee te bu ma duggee ci politique dafa am combat parti ak combat sa mission xëy na bi ma demee ba dugal sama candidat ba mu wóor ne dugal naa sama candidat wax dëgg yàlla woon na ma ci wooyin wu rafet wax ma ne région tel bëgguma ko ñàkk man région tel mën naa ko ñàkk garaawul waaye Kaolack bëgguma ko ñàkk bon man ko doo ko ñàkk ndax man politique ma su ma paree boo ma jàppalee ñu liggéey dëkk ba wax dëgg yàlla bon bu conseiller ma ne fexe leen ba bu leen campagne ak xuloo ko xeex ma ne ko doo ko dégg parce que man campagne naa Kaolack te xuloo ma xeex ñu bari sax dañ doon wax ne Macky Sall ko fi indi bu paree APR lay delluwaat ma pare certes c'est vrai pousse nañ ma pour ma dugg ci APR pousse nañ ma sax boobu moom moo ma woo législatif ne ma soxla nga nekk député ma ne ko déedéet ne ko wax dëgg yàlla soxla ma nekk député jàppale ma rek ma liggéey dëkk bi boo ma jàppalee liggéey bi loo bëgg ma jàppale rek faut que ce soit clair et loolu teewul woon bi mu koy wax j'ai des bonnes relations avec Ousmane Sonko mais man dama mas a nekk nit koo xam ne ni état mooy sama référence biñ demee nag ñu bari nag war nañoo jaaxle biñ demee ba mu yàgg dégg ma ne candidat législatif te ñu waxaloon la kaay nekk parce que dama dem ba mu yàgg waa APR dugg ci sama njaboot di ko tas sama njaboot di commencé féewuloo ñi naan parce que ñi naan kii nu mu tuddati beneen bi nu mu tuddati APR ñi naan ñi yeewi askan wi ma taxaw nag ne lii duma ko seetaan day yàqu ma teg nag sama candidat loolu moo la ci boole woon moo ma ci boole woon waaye candidat bi mujjul jàll ba mujjee jàll tamit ku ne fexe na ma rangé wu ci sa wet
waaye rangé wu ma ci kenn damaa wax samay nit ne kenn ku ne demal fa sa xel dal am na mere nañ ma ci waaye ci noonu nag laay doxee ba tey jii noonu laay doxee tey préférence nationale ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat nga ñu ci mën a defal waa xam nga ak loo jàpp ne bu ñu ci sóoboo mën nañoo yóbbu ci li ñuy wax autosuffisance alimentaire ndax yow it bokkoon nga ca xaw ma ndax yaa nga ca ba tey yoroon ay tool ca Richard Toll di ca bay. waaw xam nga question bi nga ma laaj sax dama ci tontuwul ma doon ci bëgg a tontu mooy nga ne ma waruñoo wàññi politique di dem ci liggéey mais politique neel est-ce que duñu soppi baatu politique la politique c'est l'art de gérer les affaires de la cité loolu mooy politique politique moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def yonent bi Serigne Touba yëpp mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasanati kon nañ ko rafetal dañ ko rafetal loolu mooy woote loolu mooy politique c'est-à-dire aujourd'hui tey moi je pense que dem ba nga xam ne nii bu nit defee dara wax dara ba pare ñu ne ko da ngay politique damaa yaakaar ne ka créé baatu politique jubluwu ci woon jubluwaatoon dana xeex kon je pense que mbir mi du politique buñ nee politique gérer affaire cité bi bu baax bu dee politique nag mooy wax lu du dëgg nañ wutaat beneen tur ñu wutee ko ñu wuti ko autosuffisance te politique nag mooy autosuffisance xam nga Europe chambre de commerce bi ñu créé Europe seen chambre de commerce dañ ne il faut interdire l'importation des produits finis il faut interdire l'exportation de matières premières France dafa jëloon décision boobu mooy dañ ne lépp loo xam ne nii produit bu fini la bu ko fi kenn dugal lépp loo xam ne nii matière première la ba mu génn nañ ko transformer mais loolu rek mooy industrialisation waaw man d'accord naa gerte gi du génn ñu defaree lépp fii waaye diwlin du fi dugg nañ débrouiller lu ñu am nañ ko def buy jar lu coûter cher nañ wàññi suñ consommation diwlin ndax diwlin baaxul ci nit dégg nga ceeb nañ ko bay te bañ ko importer ci ay di jël dugub ak di jël yëpp naan nañ ko def ceeb nañ bay ceeb dañoo mën a defar ceeb Saloum mën naa bay ceeb investi naa ci ay presque 1 milliard et quelque mais dama perte tool yaa nga fa maa ngi koy bay ndànk-ndànk maa ngi koy jox ñeneen ñu fay bay ndax ceeb moom amoo ca dara nga bëgg a wax non ceeb moom wax ma tey kan moo mas a investir ci ceeb ba am ci dara parce que gerte sax nit ñaa ngi ciy am dara waaye ceeb parce que système bi moo baaxul ni système bi niñ ko organisé du ceeb a amul dara ceeb am na xaalis ndax boo demee Thaïlande ña ngay am xaalis Sénégal buñ defee benn affaire ba pare créer ko condition yoo xam ne nii parce que doo dégg ñaan da ngay dégg ñaan campagne arachidière mais lu tax doo dégg campagne ceeb te ceeb moo ëpp doole moom la ñuy lekk parce que système tubaab bi lañu tubaab bi defaloon ne leen seen diwlin gi baaxul naa ko nal yóbbu dugub bi baaxul bàyyil ma indi leen ceeb ba léegi ci lañ nekk muy wane ne social ku ci yëngu la waaye li ma jaaxal mooy xam naa di nga def commentaire ci lii waaye du ma la gis Sorano ngay battre du ma la gis Grand Théâtre ngay battre du ma la gis ñu tiim la di way ngay battre waaw non xam nga da ngay dégg sax ñu bari ñu naan di joxe waaw dama caa ñëma wutal àgg Serigne daan nay kay dégg naa ko man non damay joxe lu bari wax dëgg yàlla ñi yor li ma leen di joxe loo waaye nag duñ ko wone xam nga fii nag moom gars yi léeg-léeg danañ battre ba pare récupérer liñ battre wala du am léeg-léeg bon waaye mais ñun xam nga jàngaluñ ñu loolu ndax suñu papa kenn ku ne da ngay roy suñu papa dana ànd ak benn xaritam mu ñuy wax Modou Mbaye Cissé xaritam doomu nijaayam la doomu bàjjanam danaa ànd ak moom ba jub pharmacie bi na ko demal taxaw fa la nga xool léeg-léeg kenn génn dugg ci pharmacie bi mu jox ko xaalis bu duggee bu jëndee ba pare mu dem na ko fayal moom ma nga taxaw fële du nangu sax ànd ak moom ko fay su ko fayee mu ne ko génn góor a ko fay demal dem na ko ay yoon ñun loolu lañ xam mas na indi kokki lu rëy daan ne buñ ko wax sëñ mat saxeer comme ni ma lay wax rek ne ko la yow bëggoo tuyaaba mu ne ko dañ koy wax ba ca kaw ndax keneen dégg ko def ko waaw te loolu alxuraan daf ko wax même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote loolu la ko mbokk yi waxoon ci la waxoon ne la wadaa shamsu fi yamini wal xamara fi yasari suñ tegaloon sama loxo jant bi duma ko bàyyi waaye booba
politique mooy diine mooy diine alxuraan boo ko jëlee li ci nekk ci atti doomu aadama moo gën a bari Serigne Touba mi nga xam ne nii moom la xam du julli ak woor moo doon problème ak tubaab yi problème am ak tubaab yi mooy mu leen doon yee ndax xam nañ ne julli ak woor bu doon loolu biñ ko yóbboo fële terewuñ ko mais lim doon génnee di wax ne nit da nga war a fonk sa bopp yee nit ñi message bi ak am na déggoo foo xam ne ni lam fa wax bañ ne ko xam nga li ñuy wax attaqué nit da nga mën a xeex da nga mën a def ni Sëñ Tuubaa du attaqué nañ ko terroriste ne ko terroriste nga jaxeet mu ne inni bu jaxeet bi loo mi wattu xaar kon ñii mënuñoo xaar nga bàyyi non xaar rek ma àggal xam nga doomu aadama yàlla daf ci am lu mu wax dama lay wax rek ci diine ndax man xam nga mën naa am bu ma toogoon fi jànguma diine dama lay wax naan Socrate wax na wala di wax na mais dama lay wax rek loo xam ne nii xam nga ba lay wax waxuma la ay juddee ko woor ci àdduna lay wax dafa am loo xam ne nii yàlla daf ko wax yonent bi dafa ko maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila li rasulin min qablik mënoo fexe ba duñ la wax luñ waxul ñun ñëpp waaye nee na ko fasbir kamaa sabara ulul azmi da nga muñ maa ngi muñ kon damay wax samay mbokk ñu muñ rek te rasul nañu muñ ndax dugg naa ci ba noppi nañ ma ñaanal yàlla bu ma ci jeexalee rek jeexal ci waaye du dama koy bàyyi kon day mel ne li ma doon def góob ma ko woon nit leader yi nga gis ci àdduna bi yëpp dañoo dem ba jeex Ousmane Sonko mi xeex na lim daj ci politique dajuma ko ñaareel ba mooy li ma doon wax xam nga ñu bari dañ koy wax da ngay gis nit ki décision dafa baax ci nit diisoo dafa baax ndax conseil municipal diisoo la conseil municipal loo gis nga loi maire joxu la pouvoir yu mag pouvoir décider la jox mais dañ lay délivrer pour nga def loi bi moo naan la yow am nga droit def lii teg préfet ci wet gi nga yóbbu ci yoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax nee na unzur axaaka zaliman aw mazluman mooy na nga dimbale sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee